أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen ba am solo bii muy Le Grand Secret à wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni topp ak fu mën a ne. mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret boo xam ne képp koo xam ne nii ñu koy waxe defe nga ko nii maanaam xawma lan ngay ñàkk waaye dootu nekk xaalis muy secret bi de xaalis bu wér a ngi nii. bala ñuy gën a yaatal ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci page bi boo abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatu ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28. bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu ci numéro Gambie bi muy 238 1629. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi garab yi mos xam yi ci leen da xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñu wax ak yéen képp ku seetewoo rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi foo man di nekk moo xam ci réew mi wala bitim réew incha allah di nga ci jot. mbokk yi dañuy def ab fàttali bu gàtt rek ci njëriñ yi nga xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko. mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne gu bari njëriñ la. garab la goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax a baax a baax. garab la goo xam ne dafay yokk maniyu. garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan ak yeneen njëriñ yoo xam ne garab gi lamboo na képp ku siy taw rek foo man di nekk mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah rabbi. kon mbokk yi secret bi ne indil tey benn xaatim la waaye xaatim bi bokkut ak musallas bokkut ak murabba bokkut ak muxaamis. xaatim bi ñu ngi ko tëgge innahu li hubbil xayri la zadid maanaam jëmmi secret bi képp koo xam ne xaatim bi nii nga ko gisee nii binde nga ko fin bind fidda nga def fi som bi nga bëgg nga def ko ci. fexe ba jëmmi xaatim bi nga def ko ci sa kalpe boo koy bind nag boo li gën boo ko mënee bind ci kayitu xaalis mooy li gën. xaatim bi kamatra la nii nga ko noo ko bind rek baax na moom fexeel ba bind ko nii rek fin bind fidda nga def fi som bi nga bëgg bind ko ci kayitu xaalis nag boo paree kayit woowu nga jël ko def ko ci sa kalpe incha allahu rabbi xawma lan waaye kalpe boobu toujours xéwal gu yaatu dina fay nekk incha allah. kon xam naa secret bii tey lañ amoon yéene partage ko ak yéen di la wax yow muy soog a ñëw te topp suñu vidéo bu abonné ko nga abonné. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret jërë ngeen jëf.